rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñaan suñu boroom ñetti xadiis yi ñi fas yéene partage ak yéen ak fàttali ko ak yéen. ñaan suñu boroom yal nañu yàlla may kàttan ba muñ kaa def, te yàlla teggil ñu rëy bi ak gis sa bopp ak yëg sa bopp ba ñu bañ kaa def, ba ñu def ko kay, ndax rëy mën na la tere def lu bari. waaw, rëy mën na la tere def lu bari. te xadiis yi pour man ku rëy ak ki gaaw siisu ak ku dajal yenn jikko yu suufe yi, pour man doo ko mën a def. kon ñi ñaan suñu borom yal nañu yàlla teggal jikko yu suufe yooyu noonu ba ñu mën a jëfe sunna yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, le message d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: vous n'entrez pas au paradis tant que vous n'aurez pas la foi. mu ne doo leen mës a dugg àjjana mukk tant que amoo leen ngëm wala iman. te vous n'aurez pas la foi tant que vous ne vous aimeriez pas les autres. mu ne tamit doo leen am ngëm loolul leen bëgg ñeneen ñi tamit. mu ne vous voulez que je vous montre une chose qui vous fera aimer les uns et les autres. mu ne est-ce que bëgg neen ma wax leen loo xam ne wala ma wan leen loo xam ne soo ko defee yeneen bëggante yéen ak ñeneen ñi. dafa mel ni question la daal. mu ne saluez-vous entre vous. mu ne dee leen nuyonte. premier xadis baa nii Muslim moo ko solo. mi ngi si Muslim tamit Muslim. si ñaareelu xadis bi mu ne celui qui regroupe trois vertus regroupe ainsi toute la foi. mu ne mbir yu may nar a tudd yi nii si kanam ni incha allah képp ku ko regroupé képp koo xam ne nekk na si yow rek te jàpp ne yow moom am na ngëm. mu ne être équitable fii c'est à ton propre détriment. mu ne njubal ci sa bopp, njubal ci ñëpp en général daal. mu ne saluer tout le monde mooy nuyul ñëpp. et dépense malgré le besoin mooy del dépenser si yenn yoo xam ne yaa ko bëgg. Al-Buxaari moo ko solo. mooy saluer tout le monde incha allah xadis bi ñëw dafa mel ne leeral daal. waaye bii nag selon Abdullahi ibn Amr ibn al-As qu'Allah les agrée, un homme demanda au prophète sallallahu alayhi wa sallam. mu ne benn dafa ñëw ñaan kii yaay laaj ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne quel est le meilleur islam. il lui dit, yonent bi mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne que tu donnes à manger mooy nay joxe ñam bokk na si gën si diine yi l'islam. et que tu salues celui que tu connais. mais kon lu ma doon wax mu ne saluer tout le monde fii dafa mel ne leeral. mu ne nuyul ñoo xam fii en général moom loolu moom tàmm nañ ko xam moom dina ko nuyu. mais bi sa topp nag mooy xaw a jafe. mu ne et celui qui ne connaît pas. mais képp ku tamit ak koo xamul. mooy li may wax rek dëkkandoo moom soo nekkee su koñ kon circuit la daal. mooy su nekkee si kër gi xam nga su nekkee si kër gi moom nañoo nuyoo moom macha allah yal na ko yàlla defal ñëpp. même su nekkee am na yenn jafe-jafe yi soo génnee si koñ bi tamit nuyul ñëpp, ndax bés mën na am ñëw dara dal la sa mbokk ñooy ñu koy ñëw. moo tax ñu ne dëkkandoo bu rafet rek mbokk la, waaye dëkkandoo bu rafet tamit lu jar a wër la, lu jar a sàkku la. dafa bokk tamit si sart jullit ñu wut balaa muy sant kër mu wut ay mbokk yu baax. waaw balaa muy sant kër kon li si xaar ni li si xaar kii waaye ndax nu yàlla yeneen moo ko digle. ndax Ibnu Jaabir moo ko wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen jàngalee salaatu istixaara kon nu mu leen jàngalee alquran bu wàcc. kon neen xam ne istixaara lu am doole la. ñaan bi dafa xaw gudd na incha allah bis suñu amee temps nañ ko dugal. mu ne noonu tamit na war a gëstu seetlu dëkkandoo yi ne kii
yi ne mënee dëkkal. jàkka ji tamit ndax dina gis nit ñoo xam ne xam na leen, gis na nit ñoo xam ne xamoo leen. moo tax nuyoo lu am solo la. al muslim moo ko solo ak kii Buxaari mi ci xisnu muslim. moo tax ma ni xadis yi ñetti xadis yu am solo la. te képp ku nekk si yow na kon ni ko Yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam mooy si ñaareelu xadis bii nii jàpp ne yow am na ngëm. waaye tamit képp kum dajalagul si yow jàpp ni tamit amoo kii sa ngëm des na. ngëm nag nekkul nit nag moo ko mën a may boppam. yàlla mooy xool ku ko neex mu defal ko. kon ñi ñaan suñu boroom delloo ko cëram. ndax nekkul nit mooy ñëw installé la ak iman. nekkul nit mooy ñëw installé lu ko neex. yàlla lay neex loolu am. kon ñi ñaan suñu boroom yàlla nañu yàlla installé ak ngëm. te yàlla di gën a yokk suñu ngëm. gën a yokk suñu iman. yàlla dimbali ñu ba ñu mën a jëfe suñu diine. ndax jàng neex na waaye jëfe ba mooy résultat bi. kon ñaan suñu borom yal nañu yàlla jëfeloo suñu diine. yal nañu yàlla jëfeloo suñu diine. yal nañu yàlla jëfeloo suñu diine. dina fàttali bi lu am solo surtout suñu mbokku jigéen yi. da leen métti di joxe loxo. te góor yi bari en général ñoom duñ njëkk a joxe loxo sax mais jigéen yi ñi si ëpp ñoo ñëw di la jox loxo te loolu gënul. Yonent bi moo wax bu leen jox joxe loxo. na kii suñu borom moo ne laa taqrabu zina bu leen jege te bu leen laal. te soo doon seetloo ñaari loxo yi bis mu laalee rek mooy kii na daal yow daal yàlla limite bu mu tracé woon jàll na ko. waaw nekkul nag aw kii la aw mettital la wala aw kii daal aw kii daal aw xañ la daal say droit ndax yàlla lépp lu mu def rek am na lu tax. waaye lépp lu mu wax am na lépp lu mu def am na lu tax ndax nit góor ak jigéen sensation yi ñoo xaw a bëri si ñoom. soo leen seetloo pom bi mooy seen loxo bi soo leen tàllalee lu weex loo nañ gis nga xam ne en général seen mbaj mooy dal. loolu dafa sensible en général góor ak jigéen bi suñu tegee seen loxo rek leneen xañ na fa. kon loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen joxe loxo. jigéen yi mën nañ si ñaan bu baax yàlla na dox leen si bu baax a baax waaye waaw dox leen si bu baax a baax même ku leen jox loxo rek nañ jël seen loxo rek teg ko si dënn wala neen xaw a sukk noonu rek. waaw wala neen xaw ko sori noonu ndax yàlla moo ko digle. te yàlla moom su diglee moom lii njëriñu jàmm bi may mu def ko. waaye kon ñi ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. waaw may dégg ak topp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin.